yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel bokki jullit yëpp ci weeru mag wi nu dugg di weeru Ramadan, weeru koor da weeru mag di weeru barkeel. ñu jiital ci ndokkeel yeeg siyaar yeeg yëpp Cheikh Muntaqa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi. di nuyu bu baax sunu mbokk yi di waa Daaru Rahman TV soxna Maam Jaara ak Serigne Saleh ak mboolem ñiy topp chaîne bi. di ñëw ak yéen ci jotaayub boo xam ne dañ koy jëme ci alquranul karim ak diggante sëriñ bi ak alquran mooy lu yaatoo yaatu waaye lu ci nekkoon dañ koy tënk rek ndax laaju ci thème bi moom daanaka mënees na koo fanaane waxtaane waaye dafa tolloog jamono yi ñuy fàttaliku koo xam ne nituk alquran la ku ko tudd rek sa xeer war a dem ci alquran muy Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba. ñu toll ci di ko fàttaliku bisam bis bi ñu koy fàttaliku at mu ne di ko ci ñaanal di ci fàttali ay jikkoom. moom it weeru alquran di weeram muy weeru koor ci la gane àdduna ci la ko génn. kon buñ dee waxtaane alquran ci jamono bii ñuy waajal bisam war nañoo tàmbali def benn tamhiid rek ab muqaddima boog bu gàtt ci fàttali nit ñi Serigne Souhaïbou bu fàttali ay ndax léppam moom luñ mën a roy la. weeram mooy alquran maanaam weeram mooy weeru koor ci la gane àdduna ci juróomi fan ya sëñ Mat Lamin Jóob Dagana saxal na ko ca Irwaawu Nadim juróomi fan ci weeru koor atum hal sach 1917 ba sëñ bi ñëwee Njaaréem ba am fa juróomi at ci la gane àdduna. li ko lëkkaleeg alquran bari la ci jiitu mooy sunu borom moo leen jëkk a lëkkale ndax moo ko wàcce moo ko feeñal ci weeru koor wi weeru alquran chahru ramadan alladi unzila fihi alquran Serigne Souhaïbou bu feeñ ci ab liggéeyam mate ci alquran ci weeru koor ba tey guddig laylatul qadar lañ fanaane màggal ba ca suba sa di àjjuma gannaaw bu mu jullee suba mu dellu ci boromam. kon weeru alquran la ni weeru koor doone weeru alquran moo alquran ñoo bokk weer maanaam. kon loolu mooy li leen jëkkal lëkkale la ca topp mooy sëriñ bu mag bi way juróom alquran doon léppam wax na ko kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. nee na alquran mooy sama xarit mooy sama wéttal mooy sama diine alquran mooy diinam nee na di xaritam di wéttalam ci la ko yàlla gindee ci la ko defare wax na fanan na bihi zaala xammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba. nee na alquran ba ma ko jàppee la sama njàqare dañ ci laay gindikoo man ci laay gindee ñi ma àndal. kon murid yi yoon wañu jaar alquran moo leen ko wan ndax Sëñ Tuubaa nee na ci la leen gindee. kooku mooy waajuru Serigne Souhaïbou boole woon ko alquran itam dénkoon ko mu fonk alquran. am na booba tuut tànk la waaye ci njaareem defaral ko ataaya ba noppi bokk na ca lam ko ca wax dama bëgg nga fonk alquran. kon ku teel a jëm ci alquran la gannaaw ba mu ko jàngee ba mokkal ko ci diir bu gàtt sunu borom defaloon ko xel mu yaatu. gannaaw bi itam dafa samp daara di jàngale gannaaw Cheikh Moustapha tuuti rek sëñ Modou Moustapha nga xam ne ba muy génn àdduna ko fekki tukki ba mu ñëwee rek daanaka diir bu gàtt ci la samp daaram ci këru boppam gii mu def ko daara jàngal daanaka doomi yoonu murit doomi yoon wi ñu ci bari moo leen jàngal ak ñu dul yoon wi ndax daaraam moom da koo sampoon ngir yàlla
du laaj kenn benn dërëm kenn du yalwaani ñëpp na ci daara ji seen lépp leen fekk ca kem kàttanam ba boo mokkalee boo neexee mën ngaa dem sa yoon mën ngaa bañ a xamati kuy sëñ Souhaïbou kon lépp da ko doon def ngir yàlla liggéeyal na alquran lu toll noonu bëgg alquran lool bëgg ñi nga xam ne da leen a indi woon këram ñu koy jàngaleel moo bëgg leen lool di leen nammiku am na ci kenn ku ñuy wax Baye Serigne Gueye mi ne woon fii ñuy wax ñànk yoroon fa daara wax nañ ne mas na ko ne àllaaxira bu ma fa amoon deru lu toll ne deru gerte sax danañ ko bokk loolu la koy firndeel mooy nu mu fonke woon alquran ndax kooku da ko doon jàppale ci alquran ji mas na faa dem bis ca daara ja sa yaara ji ko summi ay dàllam ci bunt bi ba mu ko summee taw bi soob mu jël dàll yi di ko dugalal sëñ Souhaïbou ne ko bàyyi ko fi dàll yi tawte moo gën muy dugg ci daara yi alquran ji te ku ne xam ne ab taw moom day yàqi dàll noonu la meloon gone yi mu yoroon li leen jàngal mu xéeroon ci njàng bi ba da leen di tëj ci biir këram kenn du génn moom it mu tëj boppam dematul fenn sëñ Souhaïbou daawul tukki daawul dem fenn tëj boppam ngir rek yittewoo alquran ak yitteel gu ko gone yi jàng alquran yitteel mas na leen wax ñi mu yoroon ne leen nit yor na addiyaam jëm si ci man la ma yor ma soxla ko lool waaye ma gànt ko fexe ba gisuma ngir bañ ko ma rax ci yéen noonu la meloon ci noonu la xiire woon ci alquran sëñ Mor May ab jarbaatam la ku ko taqoon ak moom sëñ Mor May Mbàkke mas na maa wax ne sëñ Souhaïbou am na bis mu ne bu léeg-léeg buñ ne ko diw la soxla yëgle ko nit maanaam ku bëgg a siyaare nee na fa muy àgg day mel ne ku jàpp waaj ba war a julli ba bëgg a kabar ñu sotti ko sobe naqar woo muy am léeg-léeg nee na foofu la ko nit a ngi lay seet foofu la koy toll ngir bañ rek liggéey bu alquran bi mu nekk kenn bañ ko cee rax ci njëlbéen gi ay doomi boppam ak doomi ñi ñu ko jox la daa jàngal mujj mu far def ko daara ñëpp di ñëw nee na njëlbéen gi daa bëggoon a wutub jàngalekat ku koy jàngal alquran waaye gannaaw bi mu fàttaliku xelam dem ci kenn ci magi taalibe murid yi ku mas a dem ci Sëñ Tuubaa wan ko ne ko dafa samp daara waaye dafa bëggoon sëñ bi wutal ko jàngalekat mu koy jàngaleel nee na sëñ bi tontu kooku ne ko da nga ëppale sa bopp jàngale maanaam nee na ba xelam demee ci loolu ci la bàyyi loolu di jàngaleel boppam kon njëlbéenam moo doon jàngaleel boppam ci biir këram. bu dee nag ay melokaanam ñu tënk ci sëñ Souhaïbou bu dee melaw jëmm ji ku digg doomu la woon ab taxawaay joolutoon ba mu ëpp waaye gàttul woon yaram itam noonu la wa kaana qad kaana daa tawassuti fil qaddi jaali sututi ci sëñ Tuubaa misaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na digg bi nit la woon noonu la sëñ Souhaïbou bu bindee woon ku bëggoon col gu weex la ak col gu bula waaye sunu borom bëggloo ko ak set lool xaftaan la ëpp lu mu daa sol xaftaan yoo xam ne nag mbubbum loxo mi day yaatu moom col gi sax moom lañ ko far tuddee sëñ Souhaïbou yooyu la daa sol di kaala gu weex di ko muure bopp bi daana ko def di sol mbaxana itam ku amoon yërmande la sëñ Souhaïbou ku bari woon yërmande moom yemutoon sax ci nit ñi waaye njanaaw yi sax da daa feeñal yërmandeem ci ñoom nga xam ne léeg-léeg buy dox gis am petax wala luy naaw mu ci suuf ngir bañ di ko jege muy naaw sax dana ko jaral teggi ko yor ba teggi ko ndànk jàll ngir bañ yàqal ko yiteem sëñ Mor May moom nattal na ma bis ne am na bis kenn ci gone yi jàpp mel na petax romb ko mu jóg tàng lool ne ko foo ko jëlee muy nakal mu ne ko nañ dem nga woon ma fa nga ko jëlee nee na xale bi ànd ak moom ba fa mu ko jëlee mu ne ko tegal fii mu teg mu ne nañ ko wutal dugub ak ndox ak nee na ba mu del sëñ Mor nee na ba mu del si ma ne ko sëñ bi Mbàkke bari nga yërmande lool de nee na mu ne ma dama bëgg ku ma yërëm noonu la amee woon jikko ju rafet noonu la wayefe woon ku dëgg woon nag lépp luñ ko mas a wax ak xibaar bu mu mën a doon day def te bay yun wéerlu ko ba mu wóor ko mu soog cee sukkandiku moo tax am na ñi ko xamoon koo xam ne daana wax ne mu fekk woon jamono yonente bi ci saahir ku xadis bu mu nettali day wér ndax du wax dara du sukkandiku ci lu ko leerul naññi ku mënoon a nëbb secret la ci jër nëbbu li ñuy wax sudurul ahraar yi quburul asrar ci la bokkoon waaye ku mënoon a matal kóllëre sëñ Souhaïbou ku mënoon a matal kóllëre la
kum masa wëllërante ak yow rek kóllëre gi da koy topp ba la mujjee gannaaw mu topp ko ci sa gannaaw. am na docteur bu ñuy wax docteur Mouhamadou Lamine Fall la tudd docteur Fall lañ ko daa wooyee fii na la kon Mbàkke du woon murit ab tijaan la woon gannaaw bi ñu affecté ko njaarim sëñ son bu dafa wëllërante woon ak moom waaye bi mu faatoo maanaam ci matal kóllëreem dafa yónnee woon ci sëriñam sëñ Abdul Aziz Si Dabbaax rahimahullah ñaan ko ne ko dafa bëgg docteur Fall ñu denc ko Touba ngir rek mën a taxawee ab dencam ndax buñ ko yóbboo fanaan booba am na ngànt ci dem Alaaji Abdul Aziz nangul ko loolu it mooy wane ne jëflante bu rafet bi kilifa yi diine yi daan jëflante mu dencal ko boppam fii ci Touba taxawul léppam ba turam wa ñuy bind ci kaw su bàmmeel nañ koy faral defe sax moo ko bindal boppam bind lépp lam ko lëree ku amoon sutura lam daa joxe ngir yàlla lépp da ko daa suturaal digg guddi xaaju guddi daanaka la daa wut am mbaar ñu yi def ay dund di ko yóbbu ñi muy dimbale. am na bis sax nee nañ mu ne oto bi day riir mi daa xumb nañu wuti saret di ko ci teg ngir rek sutura li muy defal nit ki dal kenn du ko xam boole woon charia ak xaqiqa nam daa dunda charia moom ñëpp xam nañ ko sañ yi boog charia waaye noonu la dundi woon xaqiqa itam di taalibe di muritu Sëñ Tuubaa boo xam ne ñu ko xam ñëpp ñi xam nañ ne ko am pastif la ba tey ci meloom woowu ku bëggoon ak set la ku organisé woon Sëñ yi bu léppam da koo tegoon ci organisé ku daa xalaat boromam di fàttaliku gannaaw faatoog ya cay topp di ko ragalloo nit ñi di moytuloo nit ñi bañoon lool kuy sànq waxtu day bëgg kenn ku ne rek la nga ne ci la war a rek waaye waxtaane àdduna ak caaxaan yi da koo bañoon lool defe naa nam ko bañe woon sax feeñ na léegi ci xeeti téléphone yi xew nga xam ne kenn xamatul looy def ak wàllu réseaux sociaux yi nga xam ne TikTok ak YouTube ak Facebook ak yooyu rek la nit ñi dëkk léegi moom ba mu bañee loolu boobu yi sax amagut télévision nangu wutoon mu dugg këram nangu wutoon a rajo dugg këram ana bis am ko andil benn rajo tegal ko ci bantub alquran mu déglu ko noppi ne ko waaye na génn kër gi ndax lii nga ci teg mu nangu laneen loo ci tegoon it mu nangu loolu man alquran ji mën a wax laneen boo ci tegoon laneen alquran it rajo bi génne ko rajo mu wax ci rajo bi loolu moo tax kon ku yàgg moytu loolu la moom daal dafa bëggoon wax ci wu ne nga nekk ci la lay amal njariñ am na bis boo xam ne gone yi donc yu ko daa liggéeyal nga xam ne dañuy jóge ca tool yi waxtu noppalu ñëw di ci garam place ak waxtaan garab gañ toogoon dafa wax nañ déjji garab gi nañ ko déjji nga xam dafa déjjulu garab gi ngir bañ rek ku caaxaane ak dundam ak ku sànk ak dundam moom daal daawul mën a supporter kuy wuuteeg ndigali yàlla yi moom daal ka muy defub xarit fonk la mooy ka tege ci jub ne ci lu neex yàlla boo ca nakkee moom boo ko jegeeg boo ko soree ci bokk ci yam dana la fonk ba ngay gën a fonk na la waaye koo mën a doon moo xam ab jàmbur nga moo xam da nga koo jegee lool boo nekkut ci li yàlla santaane mën na la muñ mën naa doog ak yow noonu la meloon ku ñàkkoone caaxaan mas na romb bis dégg kuy wax bay xàqataay muy jaaxle ci xàqataay ga ne moom téemu woon a nig ba romb ba jéggi siraat ba mucc yow mal xëyam soog a xaqataay yu tol noonu la sëñ son bu meloon waaye ku bëri woon yërmande loolu lépp tàngal geeg lépp teewutoon mu bëri woon yërmande lool ndax da daa wax ne li buñ ko daa wax day xuppeeg sawara ni mu koy waxeek mu ne sawara dafa xam ni mu tàngeeg ni mu ragloo moo tax képp ku ci jëm ma dëpp la noonu la waaye ku bëri woon yërmande la moom daal noonu la ko sunu borom binde woon ko fonkoon sëriñ bi nag magi murit yi nga xam ne ñoo fi desoon mu leen daa woo këram di gëstu ci moom sëñ Tuubaa ngir rek lépp donte sëriñ bi yàggut ak moom ci saaxir waaye ku ko daa roy la ku daa roy sëriñ Tuubaa la fu mu toll soxna maam xari mbar mi nga xam ne soxna Marama Jaxate way juram dafay teel a jóge boobu sëñ son yi wax na ne attaque benn weer la am boobu feragut dañuy wax fer ci saaxir soxna maam xari mbar si la way juru sëriñ Abdou Samad moom sëñ Tuubaa la ko sëñ Tuubaa booleel boobu sëñ Abdou Samad moom it ne moom la tollu daanaka magante wuñ lu bari ñoo bokk maat mu koy àggaleel ab nampam soxna maam xarimar bi sëñ son yi bu dëgëree gis ni mu nuroo sëñ Tuubaa ci doxalin soxna maam xarimar dafa daa wax ne bu xamoon sëñ bi day ràññee ci jamonoom ba xam ko dama naan da koy roy waaye kon ginnaaw xamoo ko kon da koo niru dafa niru woon sëñ Tuubaa aw doxalin lool kon daal noonu la meloon sëñ bi daanaka moo ko tërbiyee tarqee ko donte boobu tu tànk la bëccëg bu mu àndoon ak sëñ Xamsatu dem fa ci njaareem
boobu mi ngi jàng alquran noppeegut sëñ bi yenn doog moom daanaka bëccëg boobu ba tisbaar bëccëg boobu ca la ko tàmmaloo wax bismillah jëlal gaal gi mu jël mu ne ko waxal bismillah soo ko jël tegal waxal bismillah soo ko teg ca la ko tàmmaloo jublu xibla foo toog jublu xibla mooy li ñuy wax penku fii waaye penku moom xam nga bokkut ak xibla penku moom mooy fi jant bi fenke ñun yàlla dogal ñu féete Makka sow rek nga xam ne fi jant bi fenke moo ñu féete Makka loolu tax ñu naan penku waaye boo demoon foo xam ne Makka sow la lay féete booy julli doo jublu penku sow ngay jublu waaye xibla nag moo gën a matale xibla sëñ Chouaïbou fu mu mës a toog day jublu xibla ndax sëñ bee ko digaloon ñi ko xam ñëpp noonu la ñu xamoon moom daal kon ci tënk dana gudd waaye ci tënk mënees naa yóbbuloo loolu ci ak dundam ngir waajale ko bisam bi ne ma la ko waxee léegi ci loolu la nekk ci lu baax jaamu yàlla dundal diine taalif na ay téere yu bare bari taalif ay téere ba ci Qurratul Ayni bu wolof bi nga xam ne ba fi mu ne nii ñëpp daanaka ñu ngi ciy jariñu naafila yi naafila ci weeru koor daanaka ñëpp ca la fa Qurratul Ayni boobu fa lañ ko jëlee. gis nga ni mu fonke woon diine itam nga xam ne jamono yi muy nekk këram gi weeru koor bu masaan ñëw waxtu dog Tuubaa gépp sëñ Chouaïbou ci soneem googu la ñuy doge léegi la yëf yi yaatu ba fu ne ñu fay yëglee dog rajo yeeg fépp waaye am nay jamono moom sëñ Chouaïbou moo doon këram moo doon dogukaay bi ñëpp fa lañ daa doge gis nga sonek zawal gi sonek énergie ba tey yooyu yëpp mi ngi dox ñi ngi koy wéyal gannaawam kon loolu rek li muy wane mooy yàgg gum yàgg yittewoo diine ba téeréem bii nga xam ne ma la ko waxee lépp ngi ci lépp luy jariñ nit àdduna ak àllaaxira rek mi ngi ci biir Qurratul Ayni ñëpp ñu baree ciy jariñu daanaka mu kàllaf mu ne rek rawatina taalibe murid yi ku ne daanaka am nga ko sa kër ci loolu daal lu baax loolu la nag ba ni ma la ko waxee léegi bisub laylatul qadr weeru koor woowa weer wa dafa teru bisub altine bu ko weeru koor teroo laylatul qadr ja fukki fan ak juróom-ñeent ya lay doon day topp rek ci bis bi weer wi teroo xam nga ren dimanche la teru ñaar fukk ak juróom-ñaaree keesu mooy doon laylatul qadr incha allah waaye at mii di atum 1991 dafa tombé woon ak bisub altine teru fukki fan ak juróom-ñeent ya guddik fukki fan ak juróom-ñeent ya di guddik ajjuma moo doon laylatul qadr at mooma bañ ko fanaanee màggal ba ca suba sa di ajjuma te ba mu jullee suba ba tax bayir kurusam foofu la ko sunu borom wooyee mu wiji ko ci sell woowu mujj gu rafet googu la ko sunu borom defal mu boole guddig laylatul qadr di bisub ajjuma di weeru koor ngëneel yooyu la ko sunu borom defal kon liggéeyam ci lislaam ak diine sonn gi mu sonn ci diine boromam jaraloon ko lu ne sunu borom fay na ko ci misaal moomu rek noo ngi ñaan fay yi gën di yokk yàlla na ko yàlla fayal xeet wi fayal ko lislaam fayal ko yoon wi ca guddi gaawu ba ajjuma bañ yendoo ajjuma ca ngoon ca guddi di guddi gaawu fii ci penc mi janoo këram gii di Daaru Rahman nga xam ne kër sëñ Tuubaa la woon moo ko sancoon tudd ko Daaru Rahman ni mu sance woon Daarul Quddus Daarul Minan ak fii jumaa ji nekk di Tuubaa fi la sance woon këram gi tudd ko Daaru Rahman fi la sëñ Chouaïbou nekkoon yor fi daaraam di fi def lu baax yu baax yu yii ma la wax ak yi ma waxut ba guddig gaawu googu di guddig ñaar fukk ci weeru koor guddig ñaar fukk la di ajjuma ji di juróomi fan ci weeru avril mooy fii ñu toll rek wala la tombeeloon 1991 ci la nga xam ne kon weeru koor waa avril tombeeloon moom la tombeelaat ren ci la Sëriñ Chouaïbou dellu ci boromam ñu denc ko fii ci penc mi kon janoog këram gi kon ci tënk daal loolu lañ jënoon tënk ubbee ko jataay bi nga xam ne dañ koy waxtaane sëriñ bi ak alquran defe na lëkkaloo nañ sëñ Chouaïbou ak alquran moom jërul def ñaari jataay ndax benn jataay la ndax léppam alquran la woon kon nu dugg ci alquran ci boppam ak diggante sëñ bi ak alquran itam ni ma la ko junjee léegi sëñ bi ne woon na léppam alquran la waxoon na ca xasida ga ne nim jàppe ci alquran dafa mel ne silmaxa soo xam ne dafa jàpp ci loxol njàccaar mu di ko wammat noonu la jàppe ci alquran maasikam bil kitaabi maskadaririn bi yadil qaidil basiril muini am na Sëñ Tuubaa waxoon ci alquran
alquran bari ngëneel lool bokk na ca sunu borom ni muy giñ di giñ ci alquran da ciy giñ qaaf am na daana wal quraanil hakim wal quraanil majid wal quraani di dikr wal kitaabil mubin alquran bokk na ci ngëneelam mooy sunu borom wàcc na ay téere yu bari alkutubu samawiya téeméeri téere la ak nangam téere yëpp alquran moo ci féete kaw ndax la woon ci téere yëpp dañ ko résumé ci biir alquran kon loolu ci ngëneel alquran la bokk sunu borom wax ne wa innahu la kitaabun azizun laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilum min hakimin hamid alquran la ca nekk lépp lu wér lay doon lu dëgg la dara lu dul dëgg nekku ci nga xam ne amul ak wuute amul tanaqud li ñuy wax contradiction amul ci alquran te bu jóge woon ci nit sunu borom wax na ko afala yatadabbaruuna alqurana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira xanaa du ngeen sàttantal alquran bu jógee woon ci kudul yàlla wuute yu bari dana nekk ci biir waaye benn wuute nekku ci gis nga ba mu tëkkoo Abu Lahab ci ab yéefar la woon mook soxnaam sunu borom da leen tëkku ci alquran tabbat yadaa abi lahabin wa tabb maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran zaata lahab wa imraatuhu hammalatul hatab fi jiidiha hablum min masad ne as Abu Lahab ak soxnaam sawara lañ jëm wax na ko lu yàgg ñoom ñuy dund te mënuñoo tuub bu ñu tuuboon rek ak wuute am ci alquran ndax ku tuub moom di jullit du kenn du ne sawara nga jëm waaye alquran wax na ko moo tax mënuñu woon a tuub Abu Lahab dundaan na fukki at soxnaam dundaan na lu mat fukki at ak juróom waaye ñoom ñëpp ci kéefar lañ faatoo loolu mooy wane alquran lu ci ñëw rek lu wér la lu dara dul dindi la nit ak jinne ne leen bu ngeen dajaloo woon du ngeen mën a indi lu mel ne alquran qul la in ijtamaati linsu wal jinnu ala an yaatu bi mithli hada alqurani la yaatuuna bi mithlihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira nee na yow yonent bi waxal ne nit ak jinne yëpp buñ dajaloo woon ngir indi lu mel ne alquran duñ mën a indi lu ne mel mu ne leen yéefar yi waxuma la alquran waaye wenn saar rek wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam tafaalu walan tafaalu fattaqu nnaara allati waquduha annaasu alxijaratu uiddat lil kafirin nee na bu ngeen amee sikki sàkka ci alquran ndax ci yàlla la jógee andi leen saar benn saar rek wenn bu mel ne alquran bu mel ne saar yi ci alquran du ngeen ko andi bu ngeen ko mënul nag te du ngeen ko man sawara wi mu leen dig ak lim fi mu leen jaarloo jaar leen fa fi mu leen moytuloo na ngeen ko moytu loolu sunu borom wax na ko ba fi mu ne nii ba mu ko waxee ba tey gisaguñ kenn ko andi luy niru alquran kon nag alquran mi ngi noonu sëñ Tuubaa moom nag moom diggante ak alquran waxtu yi dafa xat dañuy tënk rek sëñ bi lu jiitu muy dal alquran ba mu nekkee ci zahir du tànk lu jiitu muy dal dafa wuute woon ak goney jamonoom yëpp ba ñuy sikki sàkk ci niteem ndax kii amul lu sikki ci xel mi ba mu duggee daara nag yitte jëm jox njàngum alquran ma ca lañ xamee ne kii nag dara jotu ko waaye dafa am lu sunu borom def ci moom kon foofu alquran moo ko setal ci loolu ñu doon jortu ci moom kon sëñ bi foofu la tàmbale ak alquran mu jàng ko mokkal ko am na ko ñu ala yi bind na ci sëñ Tuubaa ab téere wa atqanahu kullal itqaan la wax xeraña ko gépp xeraña ci xol bi ci bët yi ci loxo yi lépp sëñ Tuubaa xeraña ci alquran samp ay daara ci réew mi Tuubaa samp na fi daara ju mag daarul alimil xabir sëñ Abdourahman Lo yor ko fu mu mas a nekk itam samp fa daara alquran ba mu ñëwee njaareem daara ya sëñ Modou Awa Ndiaye yoroon na daara sëñ Mat Lamin sëñ Jaase Siisi bàyyi sëñ Mor Boy Siisi yoroon na daara alquran yi bari woon na lool ci njaareem nga xam ne noonu la sëñ Tuubaa meloon ci alquran soññee ñuy jàng alquran soññee ci lool dem na ba wax ne dee leen ko jàng xam le ne jenn aaya rek nga jàng ko te settantal ko moo gën nga jàng kaamil bi te settantal ko wa ayatun wahidatun tudbirat minha tafuqu xatmatan minhu qalat loolu sëñ Tuubaa wax na ko tubaab yi sax dañ ko daan seeral jàng alquran am na rapport bu ñu mës a def benn tubaab mës a def ne diggante suba ba tisbaar day jàng alquran sëñ Tuubaa noonu la meloon ci alquran daanaka alquran moo doon ak dundam ba muy ne ci géej gi nga xam ne amutoon lu mu jëfandikoo sax nee na ida qara'tu sumunan aw rubua aw waqfa naw nisfan rawitu mushbaa nee na
bu ma mosaan lu ma jàng ci alquran rek damay dal di mandi suur alquran moo doon ak lekkam sunu borom nag jox ko alquran dénk ko neew na wa jaala al islam wal qur'ana wadi'atayni maanaam lahu moom sëñ bi lay wax boppam lay wax wa jaala al islam wal qur'ana wadi'atayni la l'islam ak alquran sunu borom da ko dénk mu ne ci loxoom dafay naa ni waa këram mel ci l'islam di ko dunde l'islam di ko dunde alquran rawana weeru koor ni muy fese defe naa yombul nga gis ko faneen daaray kaamil yi moo ko sosaloon boppam di jàngalu alquran bis bu ne ca njaarim danañ jàng ñaari kaamil suba jàng gannaaw tisbaar benn jàng gannaaw takkusaan benn guddi gi àjjuma gu ne ñu jàng ko juróom-ñaari yoon ba fi mu ne nii loolu muy wéy ci dëkkam yëpp Touba gi daaray kaamil ji ci jumaa ji ci wetu penk bi mbooloo nga fa moo xam ne 20 ak juróom-ñett la ñuy doon duñ manqué benn yoon ku ci wuy ji boromam ñu wut ku la wutal bés bu ne danañ jàng ñaari kaamil gannaaw buñ jullee suba jàng ko gannaaw buñ jullee tisbaar jàng ko gannaaw buñ jullee takkusaan boo demee njaarim lu mel noonu nga fa daaray kaamil jooju nga fa lu mel ne fii ak yeneen dëkk yi ci dëkki Sëñ Tuubaa yëpp defe naa noonu ñu def alquran yombul nga gis ko faneen noonu la ci meloon kon noonu la doon dundee alquran ñu ko jamono bi muy nekk njaareem ñuy bind di ko andil ku rafet bind rek di bind alquran di yor Sëñ Tuubaa ndax xam gi nga xam lam mën a joxe ci mbind lam mën a joxe ci mbind kenn ma ko ñu ñuul ñeeg ñu weex ñeeg Saalum ak Kajoor ak Gànnaar fu ne ku mën a bind rek di bind alquran di andil Sëñ Tuubaa moo cay def alal yu dul jeex moo tax am na benn naar bu doon misaal loolu ne ma in ubali ida ma danna dul maali anni bi ujrati xatil mushafi al aali ma daama awtul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaayat al maali nee na borom alal bu denc alalam nanguwu koo def ci alquran duma ko faale li fekk Sëñ Tuubaa ngi fi di dund di jël alal yu kenn xamul nu mu toll di ko def ci alquran noonu la waaj waxee moo tax mu naan ko yaa man yujillu kitaaballahi jalla kama yujillu mawlaahu xaqan ay ijlaali yow mi nga xam ne da ngay màggal alquran ni ngay màggale yàlla mi wàcce alquran noonu nga koy màggale ma anta wannaasu id tasaa wa tajhadu fii naylil maali wa hum yas'awna lil xaali nee na bokkook nit ñi ndax ñoom tey leen tax a jóg te yow nag ëllëg moo la tax a jóg àdduna amoo ci soxla moo tax mu ne id hum yabiunahu xubban li ajilihim id hum yabiunahu xubban li ajilihim wa anta tabtaahu li xubbika alwaali ñoom dañ koy jaay ngir tey ngir am luñ mën a dund tey yow nag nga koy jënd ngir yàlla ngir soppi nga sopp sa borom noonu la sëñ Mat Lamin Jóob wax na ci téere bi na bind yooyu ñu ko daa bindal ay lim di ko andil teewul muy jënd di ca dolli nee na am na bis boo xam ne yónni na leen ci benn commerçant jëndal nañ ko fa lu mat juróom-ñetti téeméeri kaamil te booba kaamil loxo yi du jeex ci kër gi waaye loolu lépp waaye lépp mu bëgg kaamil waaye moo tax mu ne nag sunu borom may na ma ko loolu mu ci def yittewoo gi mu ko yittewoo liggéey ci lu ci kenn liggéeyut tax na nee na sunu borom may na ma alquran wax na ko ci barab yu bari mallakani alquran rabbul alamin wa qaadahu liya al aminu wal amin wax na fa neen ne nu ñuy moome mbir rek moomee naa ko alquran mulliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa thamanan wali yudimu nafaqa ne alquran may nañ ma ko moom loo nañ ma ko nee na bu dee lu ñuy maye moom naa ko ndax may nañ ma ko bu dee lu ñuy sarxe sarax nañ ma ko bu dee lu ñuy jaay jënd naa ko xeete moomeel yooyu la ñuy moome mbir benn dañ la koy may wala ñu sarax la ko may gi mooy joxe addi yi ci lay duggaale wala ñu sarax la ko wala ñu jaay la ko Sëñ Tuubaa nee na ñetti xeet yëpp moome naa ci alquran may nañ ma ko sarax nañ ma ko jaay nañ ma ko kon moom alquran mi ngi ci loxoom dem na wax baax na kitaabuhu al-azizu saara wirda lii wa nafa anni idaya tarda alquran mu mujj nekk sama werde wax na ko qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati unaltu biha kawni lada allahi da sidqi nee na alquran jàng gi ma koy jàng mooy sama trésor mooy sama daraja mooy sama tedd nga ci laa amee sidq ci laa amee maanaam bokk ci siddiquuna yi loolu ci laa ko amee moo tax mu ne du ma ko wecceg dara quranu rabbiya la abgi bihi badala bihi aqulu ila rabbil waral ulama nee na alquran du ma ko wecceg dara borom xam-xam yi ma topp ci alquran laa leen di wommati ba yóbbu leen ci seen borom ak bayit bi mu waxoon léegi bihi zala ghammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba ci laay gindi ko
ci lay gindee ñi ma topp ci laa noté sax noonu yi tubaab yi ñu ko boole loon maanaam ñi di ko lor di ko teg ay di ko génne koy këram bay xëy not leen ñibbisi nee na ci alquran laa leen noté qaharna bihi al a'daa turran wa qaadana ila al akrami al wahhabi fi al bu'di wal qurbi loolu wax na ko moo tax mu ne alquran mujj na sax di sama aljanna man alquran mooy sama aljanna qur'anu rabbi qad gada lii maanaam dafa jëkk ne mooy sama pakk bi may fegal lépp lu nit di ragal waaye mooy sama aljanna itam qur'anu rabbi qad gada lii junna wa innahu lii ana i janna wala qur'anu rabbi qad gada lii janna wa innahu lii ana i junna alquran mooy sama aljanna lépp lu ma nar a sonal it mooy sama pakk bi dox sama digganteeg lépp lu may sonal loolu nag la fi bàyyi loolu noonu mu liggéey alquran lim ci daj Sëñ Tuubaa ne loolu laa fi bàyyi ku may donn ci nga may donn bi xidmatil qur'ani wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruuthi nee na kenn du ma donn ci matériel man ci liggéeyal alquran ak sunna ku may donn ci nga may donn kon lam nekkoon rek mooy liggéey bi mu fi bàyyi nga xam ne ku ko bëgg a liggéeyal maye boo nga ne ca këram yam amoon ca njaareem kërug njaareem ga am na bis mooy wax ak menn bokkam ne ko sama kër gi li muy yaatu lépp dama ko jagle alquran moo tax daawu fa dalal kenn daanaka lépp nee na alquran la ko jagleel te kër ga yaatu woon na néeg ya bari mbaar ya bari keese waaye def na woon kulluhu lil quran lépp da koo jagleel alquran noonu la meloon sunu borom nag may ko ci lu mayul kenn gis nga Sëñ Abdou Lahad nettali na ko ka bindul ab kaamil ba mu ko joxee mu teg ci loxoom rek ne ko waaw na rafet ne waaye fa fariqan kadabtum ci ji ca suuratul baqara rek nga fàtte sadd nee na bañ ko ubbee fekk noonu la nga xam ne bu téyee kaamil bi rek xam la ca sikk te ubbeegu ko sunu borom mayoon na ko ci loolu mayoon na ko bu may ko mu sol ko mu du faal alquran nga xam ne sëñ Chouaïb bu mii ñuy bëgg a fàttali ko sëñ Moustapha Saliou nettali na ne sëñ Chouaïb boo leen ko nettali mu du faal alquran ci boppam moo leen ko nettali sëñ Touba dafa ñëwoon ci sëñ Touba ngir sàkku ci moom mu dimbali ko mu mën a mokkal ndax dafa bokk ci xeet woo xam ne ku mokkalul doo tekki dara te gaawut a mokkal te lu mokkal da koy gaaw a fàtte sëñ bi téye ko ba weeru koor teru nga xam ne mooy weeru alquran mu woo ko ci gàttal rek nee na bañ jullee timis ba gis weer yi mu woo ko lëng ko agsi ci tóoj mu toog ne ko dóor bopp bi ne ko iqra mu tàmbalee baqara ba tari ñaar fukki si bi jëkk yi wallahu yaalamu wala allah yajidu maa yunfiqoon ñaar fukki si bi jëkk yi nee na ca suba ga waxtu mu waat ko defaat ko noona mu tàmbali innama sabilu ba wala dikrullahi akbaru wallahu yaalamu ma tasnaun nee na ca suba ga mu woowaat ko defaat ko noona mu tàmbalee wala tujadilu ba fi suduri naas min al jinnati wan naas tari kaamil bi kon sol alquran nit mosuñu koo dégg ci wirul Sëñ Tuubaa kon sunu borom nam fonk alquran tax na may na ko ci lu mayul kenn soññee na lool ci ñuy jàng alquran wax na ko nee na wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi nee na lépp luy jógee ci làmmiñ nit di ko tudd wala mu koy jàng alquran a ca gën jàng ko ànd ak di ko settantal ni ma la ko waxee léegi kon jàng lu néew loo mën a settantal moo gën ngay jàng lu bari loo xam ne sama xel du ci ne sëñ bi waxoon naa ko ci ginnaaw neewoon na kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilawatan li xayri dhikrin qad rusim bépp taalibi bu aju ci man na saxal jàng alquran loolu leer nañu moom kon ndigalul Sëñ Tuubaa la benn murid sañ te xëy jàngoo alquran nee na bépp murid ba aju ci man na saxal jàng alquran loolu ndigalul Sëñ Tuubaa la murid yëpp war na ko xam nee na adim tilawatan min alkitaabi walaw thalathatan min al ahzabi na nga saxal jàng alquran donte bis bu ne ñett xisib nga man na nga ko saxal waaye bu ko jëlal moo tax walaazimu tilawata alqurani fi llayli wan nahaari bil imkaani léegi amul guddi amul bëccëg taqoo leen ak jàng alquran nu mu leen jàppandee rek na ngeen ko defe noona kon daal gis nga noonu la sëñ bi sol lañ xam naa waxtu wi jot na waaye loolu rek lañ doon tënk dem na ba di soññi waajur yi ne leen dee leen yóbbu ngir ñu yóbbu seeni doom ca daaray alquran yi ñuy jàng am na yiw bu bari wu mu ca digge wu mu ca waxoon na ma nga ca daf ne wa haythuma yu basmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu alaliyu walidayhi wa liman yuallimu baratan min naarihi faltaalamu nee na gone gi saa bu duggee ci daara ji tàmbali baa siin miim moom gone gi ak ñaari way juram sunu borom dana leen
dana leen may baraa dana leen jox baraa maanaam setal leen wicc ci sawara duñ dem sawara gone gu dal jàng rek bis ba mu dalee rek ba ne baasin miim moom ak ñaari waajuram ak sëriñ bi koy jàngal bi ko ne waxal baasin miim ñoom ñëpp sunu borom dana leen musal ci sawara defe naa loolu moom soññee ci alquran loolu munta weesu loolu xëppe woon na ci ñi bañ a jàng alquran ne woon na fa man lam yakun dëhëram bihi daata masukin faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba képp ku jàppul ci alquran ku joxut sa alquran sa loxo mu di la wommat da nga xam ne iblis nga jox sa loxo mu lay wommat kon suñ ko waxoon na ko di bégal ñi jàng alquran wajhu alladi yatlu kitaba rabbi abyadu yawma al hashri baada al qurbi nee na xar kanamu koy jàng alquran bis penc day leer naññi bis bi nga xam ne ña taxe rek la seeni xar kanam di leer inna tilawatal kitaabi mulku wa sitruhu ma in ilayhi hadku nee na alquran jàng alquran nguur la sëñ Tuubaa nee na nguur la te suutural alquran dara mënu koo xawi ku jàng alquran noon li qaari alqurani xifdul baaqi wa ismatul baaqi maa al itlaaqi nee na kuy jàng alquran da ngay am kaaraangeeg yàlla mi nga xam ne du fi jóg kon waxtu wu ne da ngay am kaaraangeem amuk musalam li gayri qaari il kitaabi dararu walladi yatlu taduumul busharu nee na lor bu jógee faneen lay jëm waaye day tàggi kiy jàng alquran te mbégte muy sax lay am nee na gis nga ni mu fonk alquran tax na wérdul maaxood wii di wérdu boppam bii mu soññee ci diggal murid yi yëpp góor ak jigéen ñu jëfe ko Sëñ Tuubaa loolu la wax nee na moom jëfee naa ko wastaamalahu wa amara almutaalliqina walmutaalliqaati bi atyalihi li wajhi llahi taala alkarim bi isticmaalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunia nee na wérdi wi wérdul maaxood moom Sëñ Tuubaa jëfee na ko digal na mboolem ñi ko topp góor ak jigéen nañ ko jëfe seen giirub dund ñoom ñëpp waaye wérdu woo bokk na ci chartam da ngay jàng alquran kon alquran daal Sëñ Tuubaa da ko lëkkaleeg léppam kenn mënut a jàpp ci lu jëm ci sëñ bi ak mbiram bàyyi alquran loolu mënut a nekk kon daal ci tënk defe naa mënees naa yóbbuloo loolu nee na fa innahu al urwatul wutqa fa mumsikuha yahdiu min jumlatil xusraani qad musima nee na ci tënk daal alquran mooy buum gu dëgër gi képp ko ci jàpp da nga gindiko fa innahu al urwatul wutqa fa mumsikuha yahdiu min jumlatil xusraani qad musima nee na mooy buum gu dëgër gi ku ci jàpp da nga gindiku képp koo xam te lépp lu di perte danañ la ca musal noonu mooy tënk bi mooy loolu Sëñ Tuubaa nee na alquran mooy buum gu dëgër gi ku bëgg a gindi ko jàpp ci ku ko ci jàpp mu gindi la te lépp lu di perte mooy di def loo xam ne defoon nga ne lu baax la boo demee ba fa ñuy fayee ndekete dara baaxu ci wala iyaadu billah noonu lee la nee na ku bëgg a mucc ci loolu na nga jàpp ci alquran kon ci la nekkaloo ñëpp noo ngi ñaan sunu borom saxal na ci te wàcce ci ñun ñëpp barke bi alquran noo ngi leen di santaat bu baax di sant ñi doon topp ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yaa gayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi